aca salaamaaleykum Ben. mais maa ngi lay fay. waa yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax a baax alhamdulilah. ndaaraan bi bii rafet na de. waaye bii nii. jeex na tuddee naa la ko. alors tey moom kenn du la laaj maanaam loo fi def xam nañ ni Wally Ballago Seck fu ñu gisee gis Benjamin mun na wax ni kenn dootu ko présenté Sénégalais yi alors tey jii yan témoignage ngi def si moom. Wally moom xam nga wax ci moom xanaa li naan waxaat la rek du wëri wax day suñu sang di suñu xarit di suñu patron comprendre nga donc lu mu xewal rek ñun dañuy bëgg bu gëstoo gis ñu balaa dara xew waaw rawatina nag bis bi ala dawme ñu jël tout tànk bi xam nga tuddee ko suñu yaay jaaga mu nekkaat beneen loo xamante ni leneen loo xam ne lu historique la leneen loo xam ne lu képp ku bëgg lu rafet kontaan ak rafet macha allah daal dañuy ñaan suñu borom sàmm xale bi daf ko mag mu am ñam am diine ak islam te turóonoom fekkee baayam fekkee yaayam fekkee ñun ay jaami baayam fekke jullit ñëpp fekkee incha allah rabbi ci barke borom Touba. mu def acte bu nga xam ne nii acte bu rafet la ñu gis maanaam mu bàyyi këram yaatu na waaye dafa ñëw ba sa kër baayam maanaam kër famille daal di ko fay def. waaw non xam nga Wally acte yu rafet yi du ma ni moom rek ci la du ma ni lu rafet rek lay def waaye acte yu rafet yi ëpp macha allah lu baax lu rafet luy ñaw loo xam ne ku ko gis bëgg lu baax kontaan ci la mësa ne ba mu doonee tout tànk ba nii mu toll waaw loolu it dafa def li ko war rek bu defoo te li nga xam ne bu amee rafet bu amuloon ñaaw donc sant yàlla. ñëpp xamee na la ak Banaya waaye ñu gis magam yi tamit ñëw biir Ramadan ñu koy fecc alors coow li daal di bëri loolu. waaw noonu la. noonu la. ah. mel ni fu mu toll nii mercato bi yéen ko téye ñëpp a ngi daw di ñëw. mercato. waaw mais noonu la xam nga lépp c'est le Sénégal rek Sénégal lay gagné showbiz mooy gagné Sénégal lay am ndam rek. mais ñëpp bu ñu dawee ñëw Ramadan moom baaru xat. non xam nga Ramadan moom mënul xat Ramadan famille la parce que ki ko sanc xatul ki ko téye nii xatul yow xam nga ni Wally ko yaatu la donc Ramadan moom du ma sa xat waaw dañuy ñaan suñu borom laf car rek te yokku ndam yokku xéewal waaw. daal mu nekk xaar ci biir scène bi aw Banaya Ndeye Ndiaye Banaya. ah waaw. amiin yaay xam na lépp barke Maam Cheikh Fall dafa yàgg de wér barke Cheikh Fall askan wi waa ñëwal na ñëw ama damay photo waa président aja demal non dama lay photo de damay photo am da ngay photo président waa seen buzz dañuy photo président waaw dëgg la dëgg la loolu moom mënu ànd. waaw dëgg la xam nga rek. lépp ngi naaw. ñu ko jaale te fas yéene ko jaale ji. waaw bu baax la gannaaw bu ñu bokkee dara ba pare daf maa nangul. moo nangul la. bu baax la. bu ñu xaar dara ci
ah yaakaar naa tukki la premier bi dëgg yàlla. tey nag moom Sénégal moom dëgg la di nga xam ni am nga njëriñ. ñu ngi koy masawu bu baax a baax. amiin merci jërëjëf président. jërëjëf président. jërëjëf président. la waykat ba waxoon nag laa lay wax. jërëjëf président. bu tax nga gën ka nga war a jërëjëf président da ngay nekk. ginnaaw gisul koy bañ di topp koy taxaw ñii lay demee. man yaa ngi yàgg ci ñun. yaa nu mën a dimbali yaa nu mën a teral yaa nu mën a jàppale. man ko yaa nu mën a dimbali yaa nu mën a teral yaa nu mën a jàppale. yow koo jaar yoon. mbokk yi tax na ci Wassare célébrité li ñu indiloon tey mu nekkoon tudd bu nga xam ne nii ñoo ko doon def fii si kër gi man waa kaay ñoo ko doon def maanaam fii si kër gi nga gis kii di Wally Ballago Seck tuddee doom ji sunu yaay jaaga waaye tamit ñu koy ñaanal bu baax a baax doom ji dund ba barkeel ba lépp li nga xam ne nii Wally Ballago Seck defal na ko kii di yaayam jaaga doom ji di jaaga mu defal ko donc defal ko Wally Seck defal ko kii di Soxna Aydara moom tamit ñu koy ñaanal bu baax a baax comme ni nga ko gisee nag moom nag nekku fi moo ngi États-Unis ba léegi waaye ba léegi Wally Seck gis neen mbooloo mi nga xam ne yëpp ñoo fi ñëw te pourtant message rek la def ñëpp teew xam naa bu ko yëgle woon nag moom comme nu koy waxoon sànq sa peur moom mooy ñëw mbokk internet yu Wassare célébrité comme d'habitude merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre maintenant il est temps de donner du temps aux autres paradigmes en attendant je vous conseille de manger beaucoup de bananes encore une fois félicitations ak Wally Ballago Seck remercier bu baax a baax sama commande béy di borom xale jigéen ñi. yaa ngi fonk say mbokk yaa ngi fonk say bokk di jàppale say dëkkandoo xam ne soutien de famille nga yàlla na yàlla guddal sa fan. yàlla na yàlla guddal sa fan jàmbaar la de musul ta taxaw fenn di ko wax. moom mooy sunu dama ni bëri ko bu def dara du yëngatu tool yi bari na lool waaye nag tabax kër jënd oto loolu yomb. yaa sunu mag yaa sunu mag. te daal moom jël wax si. ñun sëñ Mbacke soxla la ñun xarit bu ba respect. diggante ko nag rek Mayumba soo jëlee ci gaal gi tooñ ñu boo jëlee tooñ yàlla sa borom muy gërëm bu xër sëgi dem ak suuf xarit pour nit ñi wala service suñ ba parce que démb yaa ni bëgg maa doon député bëgg maa doon président yooyu yëpp doon taal bi suñ tubaab ma ko daxal soo ko waxul dëgg jëmoo ko duñ ko gëm waaye jëf gënu bëgg nga am gënu coxe nga am gënu sopp nga am muy sëñ Cheikh sëñ Cheikh day def fan na sëñ Mbacke soxna doo man nag damay faral fu ko gis rek. waaye nee day faral fu mu ko gis rek. bu may dem ñu ko defal ñaan. bu may dem ñu ko defal ñaan. ndax xam naa ne ko am ñaan la. ndax xam naa ne bu daan géej gari ko am ñaan la. waaw waaw. fekkee naa lu bari. fekkee naa lu bari. defal ñaan. defal ñaan. war naa mel ne tàng gi ci boppam nag. Cheikh Samba xarit. Cheikh Samba.